bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki internet yi, mbokki MTTV yëpp ñi ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo ci beneen xeetu noob bu am solo, wante it noonu lay doxee ci wàllu bayre ak wàllu jubale. moom kayfiya bi yëpp la boole. muy kayfiya bu nga xam ni képp ku ko liggéey jaar ko ci yoon liggéey ko ba mu yegg, di nga gis ni kayfiya bu gaaw la ci wàllu noob, waaye bu am doole la ci wàllu jubale ay nit ñu nga xam ni dañu juuyoo. bala ñu cee ñëw nag ñu ngi ñaan mbokk yi ñu yokk abonné te di partager vidéo yi ndax njëriñ li gën a yaatu. wante it mbokk yi nga xam ne ñoo abonné di suivre vidéo yi ñu ngi leen di ñaan ñuy j'aime vidéo yi, ndax loolu dina tax ñu xam ni yéen a ngi bàyyi xel. bu ko defee noob bi boo xoolee écran bi yaa ngi gis ñu ngi bind lii mooy 66 ci arab, ñaari 6 la. ñaari 6 nag boo ko gisee ñu bind ko mooy allahu mooy 66. ñu def kun, kon da ngay gis ni allahu kun lañ ko tàmbale. allahu bi dañ koo bind ak chiffre muy 66. ñu def kun bind bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. léegi nag da ngay dog xaatim bii comme niñ ko dogee, boo ko xoolee rek noonu nga koy dogee. xaatim bi xaatimu murabba la bu am baytu xaal, mooy kaas bu vide. soo ko dogee nag ba mu yegg comme niñ ko dogee nii, aay bii nga xam ni mooy wa alqaytu alayka mahabbatan minni, moom la ñuy dugal ci biir xaatim bi, waaye xaraf yi dañ koy tàqale. moom ngeen gis ñu bindee ko nii. gis nga ko kër bu njëkk bi ñu ngi ci def wa alqaytu, mais dañoo tàqale xaraf yi, doo ko tàqale. alayka moo nekk ci beneen kaas bi, mahabbatan moo nekk ci beneen kaas bi, minni ji moom moo wàcc ci suuf. nga gis muy wa alqaytu alayka mahabbatan minni. nga déparaat ca beneen koñ ba defaat wa alqaytu comme na nga bindee woon bële, alayka mahabbatan nga wàccee minni ji. nga déparaat wa alqaytu alayka mahabbatan minni, wa alqaytu alayka mahabbatan minni. kon xaatim bi ñeenti aaya yi wa alqaytu alayka mahabbatan minni moom moo nekk ci xaatim bi, mais yëpp nag xaraf yi dañ leen di tàqale. minni ji dong lañ du tàqale, dañuy tàqale miim gi ak nuun gi. kon yow mi ko bëgg a liggéey xoolal rek comme niñ ko bindee nga bindee ko noonu ba mu yegg. léegi nag nga jël aaya bi di innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun, moom ngay wërale xaatim bi. da nga koy bind ci benn côté bi, bindaat ko ba mu wër xaatim bi ñeenti côté yëpp, fu ci nekk nga def ci innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. daa di tëj nag xaatim bi ak salaatu ala nabi bi muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. def xaatimu suleymaan, def fa yakun. soo paree lii noo koy def, da ngay jël tur wi nga dugal ko ci biir, te mooy tur ki nga xam ne moom ngay noob. bu dee xam nga turu yaayam nga boole ñaari tur yi, bu la neexee nga bind ko ak xaraf, su la neexee nga adat ko ba mu nekk benn lim nga dugal ko. boo paree feuille bi danga koy lem ba mu ndaw, nga wut lu diis nga sëf ko ci. kii sëf la
dañ koy sëf su ko defee da nga koy sëf rek nga bàyyi ko ci noonu ginnaaw boo ko sëfee pare amul dara looy jàng moom da nga koy sëf rek bàyyi ko fa bu ko defee bu fa defee lum néew ñetti fan incha allah di nga tàmbali di gis résultat wu liggéey bi bu ko defee kon loolu lañ leen doon indil ci seen vidéo bi muy beneen xeetu nopp di leen jox rendez-vous ci beneen vidéo salaamaaleykum wa rahmatullah